Comment vous allez? Bonjour, ça va bien, alhamdulillah. Vous habitez ici, fi nga dëkk yow? Ouais, kii ku muy laaj ndax fii la dëkk yow man ma bokk si ñu sant gox bi nga naan ma lan. Voilà, c'est toi que je cherchais. Quelqu'un qui connaît tout le monde. Xoolal waxuma la tout le monde rek mais moi connais tous les peuples. soo amee looy séddale rek wala xaalis booy joxe ci weeru koor gi jox ma ko ma tasaareel la ko. Moi, je ne cherche pas de t'acharrer. Je suis à la recherche de ma cousine. Elle s'appelle Ndambe et elle habite dans le quartier. Bon yow kon sa cousin ngay seet. Non, Gorgui, toi aussi, pas cousin, cousine. Je cherche ma cousine. Ah cousine ah waa benn la rek nga ni sa cousine nu mu tudd. Elle s'appelle Ndambe. On ne s'est pas vu depuis longtemps. Eh koñ bi amul ko tudd Ndambe Ndambe lekk laa ci xam ñamal say tànk te delluwaat fa nga jóge woon acam nii ngeen di def bu weeru koor jotee ngeen di paccax kër jàmbur yi kenn mënul am jàmm. Sénégal kenn mënu fee woor en paix et en harmonie waxuma lool yow ngay noo tudd sax comment tu t'appelles comment tu t'appelles. Qui? Moi? waaye yow kay je parle à toi ak sa leel bu sori bi. Je m'appelle Atouman, mais mes amis m'appellent Atou. Atou la ñu may woowee. Atou kon Atou ma réeroon feeñ na yow. Atou toi quelle nationalité. Mais je suis sénégalais bien sûr. mu ku si àdduna Atou yow ni nga sewee nii est-ce que dëkkoo Éthiopie yow éthiopien nga may ndróol de. Hey, Kham, va te faire foutre Gorgui. kii ku muy waxal su ma wóorul woon tegal sa lu bon de Atou xool kaak leen bi muy yëgëri hey Alaaji Tunkara yow laay waxal démb gis naa la ngay jëkkanteeg man micro jàkka ji pour noddu yaa ngi naru di dem nag waaye maa ngi yeexal sama njàpp te ñëw tey duma la may dara gën a maa bëgg tiyaaba ci weeru koor gi yow tamit. mais Atoumane lu muy def sama kër heure ndogu. waa nijaay kon xamee nga Atoumane sama cousin bi. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné. bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.